أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ñëw ci sayiduna Uways ibnu Aamir al-Qarani radiyallahu anhu kooku nga xam ne ab sang la di nit ku baax ku ragal yàlla ku yàlla defal ay ngëneel yu kawe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd aw turam tagg ko wax ay melokaanam yu baax ak jagle yu rëy yu ko yàlla jagleel digal sax ay saxaabaam ne bu ngeen dajee ak moom na ngeen sàkku mu ñaanal leen njéggalug yàlla moo tax boo demee ci téere yi jàngale taarixul islaam dañuy yittewoo lool kan mooy Uways ibnu Aamir ci siyaru i'laami nubala imam Dahabi melal na ko ne huwa alqudwatu zahid mooy royteef wa mooy ku dëddu àdduna ka mooy sangub taabiin yépp ci jamonoom bokkoon na ci wàllu yu yàlla yu ragal yàlla yi bokk ci jaami yàlla yi sellal sayyidu taabiina fi zamanih kaana min awliyaa illahi almuttaqina wa min ibadihi almuxlisin boo demee ci sharxu saxiixi alimaami Muslim al imaamu Nawawi rahmatullahi alayhima jagleel na ko ab buntu boo xam ne da caa indi ngëneelu sayiduna Uways ibnu Aamir indi na ca buntu booba xadis bi imaam Muslim nettali ci ngëneelu Uways muy xadisu 2,742 an Usayr ibni Jaabir qaal kaana Umar ibnu al-Xattaabi radiyallahu anhu idaa ataa alayhi amdaadu ahli al-yamani sa'alahum afiikum Uways ibnu Aamir xattaa ataa alaa Uwaysin fa qaal anta Uways ibnu Aamir qaala naam qaala min muraadin summa min qaran qaala naam qaala fa kaana bika barasun fa bara'ta minhu illaa mawdi'a dirham qaala naam qaal laka waalida qaala naam qaal sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquul يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برس فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بر لو أقسم على الله لأبره فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل فاستغفر لي فاستغفر له فقال له عمر أين تريد قال الكوفة قال ألا أكتب لك إلى عاملها قال أكون في غبراء الناس أحب إلي قال فلما كان من العام المقبل حج رجل من أشرافهم فوافق عمر فسأله عن أويس قال تركته رص البيت قليل المتاع قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برس فبرأ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بر لو أقسم على الله لأبره فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل فأتى أويسا فقال استغفر لي قال أنت أحدث عهدا بسفر صالح فاستغفر لي قال استغفر لي قال أنت أحدث عهدا بسفر صالح فاستغفر لي قال لقيت عمر قال نعم فاستغفر له ففطن له الناس فانطلق على وجهه قال أسير وكسوته بردة فكان كلما رآه إنسان قال من أين لأويس هذه البردة إمام نووي حديث بي nga xam ne dafay nettali Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Omar ibn al-Khattab moo daa def saa bu mbooloo ñëwee jugee Yaman mu laaj leen afiikum Uways ibn Aamir ndax Uways ibn Aamir al-Qarani mi ngi ci yéen ñu ne ko déedéet léeg-léeg ñu tontu ko ne ko Uways mañ xam day ëppante naag nga di ko laaj ndax jëmm ju doye di la koo xam ne ku manqué la ku dese la koo xam ne yëre yu baax sax du ko sol ci barab yi ñu sànni mbalit lay nekk di fortaatu lu mu lekk koo xam ne xale yi dañ koy topp di ko sànni ay xeer jàppee ko ab dof waaye Omar moom xam na kan mooy Uways ibnu Aamir ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xabaar
wax nañ ne benn bés mbooloo ñëw moo xam ne Uwaysoon ci ñoom bi Omar xamee ne kii mooy Uways Omar da koo laaj ne ko anta Uways ibn Amir ndax yow yaay Uways ibn Amir mu ne ko waaw mu ne ko yaa ngi bokk ci giirug Muraad mu ne ko waaw mu ne ko ci biir Muraad yaa ngi bokk ci waa Xaran mu ne ko waaw mu ne ko yow da ngaa amoon jàngoro baras muy siti jàngoro ji xolli aw yaram di ko yàq gannaaw gi nga wér ba mu des rek lu toll ni ab dërëm moo des ci siti bi ci saw yaram Uways ne ko waaw Omar ne ko ndax am nga wayjur wu jigéen mu ne ko waaw Omar ne ko man day déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax lii ne woon na Uways ibnu Amir dana leen ñëwal ànd ak mbooloo yi waa Yaman mi ngi bokk ci giirug Muraad ci biir Muraad mi ngi bokk ci Xaran amoon na jàngoro yu siti waaye wér na ba mu des lu toll ni benn dërëm am na wayjur wu jigéen moom ku topp ku fonk ku wormaal kuy sàkku ngërëmal wayjuram la wallahi bu gëñoon ne yàlla defal nangam yàlla dana dëggal ngëñam googa bu gëñoon ne yàlla bul def nangam yàlla dana dëggal ngëñam googa du def loola boo manee faxe ba mu sàkkul la njéggal na nga ko def Omar ne ko man lii laa déggoon yoon wax kon jéggalul ma yàlla Uwaysu ñaanal ko njéggal wax nañ ne Omar ne ko waaw fan nga jëm mu ne ko Kuufa ca Iraq Omar ne ko téema laa bindal lettre amil ba muy ndaw la fa teewal xalifa ka fa teewal amirul muminin boo demee mu di la dimbale Uwaysu ne ko déedéet man kay di dund ci biir nit ñi kenn bañ maa xam moo ma gënal ay xibaar nag rot na yu bare bari di nettali mbirum Sayyidina Uways ibn Amir al-Qarani mi am na ñuy wax ne bi ko Omar di gis booba ci xaj la Omar yittewoo gum ko yittewoon a gis ca yawmu Arafa dafa ne mbooloom jullit ñi nañ ñëpp toog ba mu des waa Yaman ñëpp toog waa Yaman taxaw Omar ne waa Yaman yi taxaw nañ ñëpp toog ba mu des ñi bokk ci giirug Muraad googu it maanaam ñëpp toog ba mu des waa Muraad mu ne waa Muraad na ñëpp toog ba mu des ñi bokk ci giirug Xaran ñëpp toog ba mu des génn góor googu rek moo bokk ci Xaran Seydina Omar ne ko waaw ana Uways ibnu Amir al-Muradi al-Qarani góor ga ne ko kooku de ku manqué la ku dese la ña ngi ko bàyyi ca suñ gëléem ya ñeenti dërëm lañ ko fay ngir mu sàmmal ñu suñuy gëléem ndeysaan booba Uwaysu ma ngi ci liggéey booba ñu fay ko ñeenti dërëm muy sàmmu gëléem ya ngir bëgg a am lu lew loo xam ne dana ko mën a dundee waaye lu lew loo xam ne dana ca mën a saraxay ngir yàlla ci la Seydina Omar laaj fa mu nekk ñu tegtal ko mu ànd ak Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma bañ demee fekk Uwaysu muy julli ñu nuyu ko ba mu jullee ba pare mu fay leen ab nuyoo ñu wax ak moom kàddu yi nga xam ne moom lañ déggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom mu jéggalul leen yàlla comme ne leen ko yonentu digale woon Seydina Uwaysu jéggalul leen yàlla ba tey ci xadiisu Usayr ibnu Jaabir nee na Seydina Omar ibnu al-Xattaab bi mu gisee ak Seydina Uways ibnu Amir al-Qarani ba waxtaan ak moom ci kàddu yooyu Seydina Uwaysu ñaanal ko jéggalul ko yàlla sunu borom nee na at ma ca topp dafa am kilifa gu jugee Yaman ñëw xaj dajeeg Seydina Omar laaj ko ana Uways ibnu Amir al-Qarani mu ne ko maa ngi ko bàyyi mu doon ku ràpp ak kër ku néew ay bagaas taraktuhu rassal bayti qalilal mataa ndax moom noonu la daan dundee doon ku soxlawul daraay àdduna di sol yére yu ràpp yu doyadi dëkk ci dëkkuwaay bu doyadi ba ay dëkkandoom ak ay xamaaleem jàppe woon ko kuy yembadi waaye fekk moom day jëmm joo xam ne majhulun fil ardi wa ma'rufun fis samaa waa suuf réere nañ ko waaye ku ñu xam la ca asamaan moo tax bi ko Omar laajee kilifa googa ne ko ana Uways mu ne maa ngi ko bàyyi mu doon ko ràpp ak kër di ko néew ay bagage Seydina Omar nettali ko la yonent bi waxoon ca moom ne ko ñun de yonentu newoon nañu sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Uways ibnu Amir dana leen ñëwal ànd ak mboolooy waa Yaman mi ngi bokk ci giirug Muraad am na ay néeg yu bari mi ngi bokk ci néegub Xaram
dafa amoon jàngoro yu siti waaye wér na ba mu def lu toll ni benn dërëm jàngoro jooju daloon ko yàq aw yaramam moom moo ñaanoon yàlla saafaral ko jàngoro ja waaye mu ne yàlla bàyyil ma ci dara loo xam ne danaa ko man di xool di xam xéewal gi nga ma defal muy saafara gi nga ma saafara ci jàngoro ji man di la ko sante moo tax ba mu wéree mu des lu toll ni ab dërëm Seydina Omar ne ko amoon na wayjur wu jigéen am na wayjur wu jigéen comme ne leen ko yontu xabaare woon ku topp wayjuram la kuy sàkku ngërëmal wayjuram la gis nga wayjur woowu moo taxoon mënula dem Madina Munawara ngir dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci lislaam yonent baa ngi dund waaye topp gim topp wayjuram xam ne bu demee bàyyi ko dana tumranke dana soxla ku ko defal lum dul am mu toog féete woo di toppatoo wayjuram di ko doxal ci mboolem ay xaajoom di ko sàmmal ak juram di ko wéttali loola mooy li doxoon diggante moom mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent nee na moom day jëmm la joo xam ne bu gëñoon ne yàlla nangam ngay def wala doo def nangam yàlla dana dëggal ngëñam googu Seydina Omar ne ko kon boo mënee sàkku ci moom njëggal boo mënee mu sàkkul la yàlla njëggal na nga ko def kon la yonent bi digaloon Seydina Omar ba mu def ko moom la Seydina Omar digalaat jëmm ji moo tax moom it ba mu ñibbee ca xaj ga rek dafa dem ca Uways ne ko jéggalul ma yàlla Seydina Uways ne ko yow yaa jugee ci ak xaj màkk kay yaa war a ñaan jéggalul ma yàlla jëmm jooju ne ko déet jéggalul ma yàlla rek Seydina Uways waxaat ko loolu yow yaa jugee ci xaj gi yaa ñu war a ñaanal jëmm ji ne ko jéggalul ma yàlla rek mu ne ko xanaa dangaa daje ko Omar ibn al-Khattab mu ne ko waaw Seydina Uways daal di koy jéggalul waaye nit ñi nag commencé xam wàccuwaayam nit ñi commencé xam kan kii mooy kan mu daal di dem laxas dem fuñ ko xameewul Seydina Usayr ibnu Jaabir nee na man mas naa koo woddu am mbubu mas naa koo may mbubu mu rafet mu muy sol waaye saa bu ko solaan ku ko gis naan min ayna li Uwaysin haadihi l-burda Uways fu mu jëlee mbub mi ndax lañ xamoon ci moom rek mooy ay yëre yu ràpp yëre yu kenn soxlawul la daan sol kon loolu boo demee ci sharxu saxiixil imam Muslim imam Nawawi rahmatullahi alayhima indi na ko fa naka noonu ci al mustadrak al imam Xaakim indi na buntu boo xam ne manaaqibu Uways ibn al Qarani la tuddee ko ne mooy raahibu haadihi l umma mooy ki dëddu ci xeet wi ba bu xeet wi doon am ab labbe moom mooy labbeb xeet wi nga xam ne dafa bàyyi àdduna ak waa àdduna yitti woowul dara lu dul yàlla boroomam subhanahu wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne xeet wi am na jëmm joo xam ne dana ramm nit ñu bare bari xadisu abdullahi ibnu abil jadaa marfuan yonente bi nee na la yadxulanna aljannata bi shafaati rajulin min ummati aksaru min bani tamim benn waay ci sama xeet dana ramm lu gën a bari banu tamim ñépp dugg aljana xadis bi imam Tirmisi nettal na ko nee na xadis la boo xam ne xasanun saxeex sayiduna alxasanul basri di kilifa gu mag di kàngam ci taabiin yi moom it nee na aji ramm ji du kenn ku dul Uways ibnu Amir alqarani radiallahu anhuma kon nit la woon ku baax ku yàlla jagleel ay ngëneel ba yonentu tudd aw tuddam xabaar ko ay saxaabaam digal leen ñu sàkku ci moom mu ñaanal leen jéggalu yàlla la ko may mooy baax gim baaxoon dëddu àdduna jublu yàlla boroomam waaye topp way juróom wu jigéen di ko taxawu ci lépp loo xam ne nit dana ko soxla ba loola dox diggante mook muy dem Madina di gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy sayiduna Uways ibnu Amir al-Qarani radiyallahu anhu daana yëkkati ay kàddu yoo xam ne day waare ak di ñaan yàlla ñaan yoo xam ne lépp xikma la njariñ la am njàngale la bokk na ci ay ñaanam ni ko Sufyaanu Sawri nettalee daana wax ne allahumma inni a'tadiru ilayka min kulli kabidin jaa'i'atin wa jasadin aarin wa laysa lii illa ma ala dhahri wa fi batni yàlla maa ngi lay doglu ngànt maa ngi lay jéglu ci képp ku xiif wala mu rafle te amuma lu ma ko suturaale lu dul lii ma sol ba mu tegu sama kaw ginnaaw
amuma lu ma ko suuralee lu dul li ma jëfandikoo ba mu nekk sama biir loolu boo demee ci al mustadrak bu imam xaakim indi na ko daana soññee ci ragal yàlla di wax ne kun fi amrillahi ka annaka qatalta naasa kullahum na nga ragal yàlla sa borom di ko bàyyi xel ba mel ni rek yow da ngaa tukkal àdduna jàppal ne da ngaa tukkal àdduna mboolem nit ñi yàlla bind da nga leen a rey na ngay tiitee sa diggante sa borom na nga mel noonu jamono ju nekk loolu it mi ngi ci al mustadrak bu al imam xaakim téere yi yitti woon nañ ay mbiram wax nañ ci lu bari ba ci ay fanam yu mujj ak génn àddunaam ma nga des ca maarakatu siffin muy xare bu xewoon diggante sayidna ali ibn abi talib ak muawiya ibnu abi sufyan mi ngi bokkoon ci ñi ànd ak sayidna ali ba bakkanam des ca xare booba mu doon shahid loolu bindkat yu bare bari indi nañ ko kon ci gàttal kooku mooy Uways ibnu Amir al-Qarani rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi